ne ko su ma ñibbisee ci réew mi dañ xam ne borom dëkk bi ñëw na. su ma jëflanteeg yow ba pare dinaa nekk roi des arènes te boobaa Balla Gaye dina bëgg a bëreeg man mu tëmm Sëñ Abdoulaye Diop Khass dama gis ne bu Siteu dafa jàpp ne nekk na roi des arènes ba pare. waaw xam nga nag Fadam man dama la déglu yaa coach su Bakary. waaw xam nga nag man ku dafa xam làmb moo tax dafa koy bàyyi xel nag. dëgg la coach Bakary dëgg la mu wax ba am solo. mu ni Sénégal dañoo mën a kii wax mais Siteu bu waxul loolu lu muy wax. kon da nga jàpp ne Siteu li mu war a wax rek la wax. waaw moom coach Bakary ci benn côté da ngay ànd ak moom. ñaareel bi mooy bu diggsee Siteu daa wax rek réew mi commencé xam nga ne kon bu duggsee naturel la. parce que ku ci nekk nag da nga koy nangul li ko yàlla defal. Siteu yàlla ko defal loo xam ni tey par exemple bëreeg moom du yomb ndax coowul Siteu da nga naan est-ce que du jaar ci yamb yi wala kii parce que doo xam foo koy canaliser. ndax suñu borom ak ko defal. deuxièmement lim nii bu jugee dëkk ba di ñëw. Amérique. waaw dinañ xam ni ñëw na nit góor dina jàkkaarloo moom du ko ñemee xool ngëm-ngëmam la. mais Sëñ Abdoulaye Diop Khass dama gis ne Modou Lo mooy le roi des arènes. bien sûr. te dama gis ne bi mu nekkee roi des arènes recevoir na ñaari xale yi gën a tëj ci làmb. duma leen tànn leen. ca laa doon jëm. loolu ak bitiwu roi des arènes. xam nga Modou yéen ko laajaat su ma juumul Bantamba TV tudd Siteu mu ree bu ndaw xam nga dama jàpp ni Modou Lo moment bii lu ko mën a stressé ci làmb gisatuma ko man comme combat am ak Ama Baldé jàll na combat bu ëpp coow boobu Fadam amul woon. combat boo xam ne tey par exemple Ama niveau bu mu tolloon ak ba mu jàkkaarloo Modou Lo naa ko su ma la teeloon gis du ma def ci yow 1000 francs n'est-ce pas. waaw xam nga loolu daf ko wax yàggul dara ñu bëree nga gis combat wala ca tegu kon da ngay nangul Modou champion Modou Lo moom vraiment ku daan Boy Niang kooku moom jàpp naa ni koo mënul daan ci kaw suuf amatul ndax mbër mi dàq a calculer ci àdduna par exemple danga ko koy nangul muy Boy Niang mbër mu technique loolu ni Boy Niang nga gis Modou daan ko ak la mu bëreeg Boy Niang ngay xam Modou Lo mara day taal waaye Siteu nag li ma neex ci combat moom dana ko jaay ba réew mi yëpp xam ne Siteu moom combat dugg na. mais tey jii ku mel ni Modou Lo le roi des arènes. Siteu def benn attaque ci moom xamal ko ne ko titre roi des arènes bi nga yor su ma jàkkaarloo yow dama koy nangu ci sa loxo. bien sûr mais ngëm-ngëm la nag fa dem koy bëreel te ñemewuloo ko ba ko waaye lam fay fekk it problème la xam nga tey kii uti ak kii ci toog xam nga Modou dafay wax boo xam ne nit ñi dañ koy fënaxal te duñ ci bàyyi xel. mooy dama bëgg a bëri incha allah dama bëgg a bëri ba bàyyi bëri yóbbaale ko bàyyi ko parcelle wax bu mu gëm lay wax noonu te gars yi duñ ci bàyyi xel. bien sûr parce que gëmal ni xaw ma ban jamono mais Modou Lo bokkul maanaam du mbër muy waxantu. déedéet. moo tax lu muy wax rek en général bàyyi ci xel waaye Siteu yi jàpp na ci ngëm-ngëmam moom bu jógee Amérique ba jógee Dionewar ba bërëngu ba ñëw jàpp naa ni moom it jàpp lu koy freiné pour moom du doon Modou Lo ngëm-ngëmam la wax te man it dama ko ciy nangul parce que nag Fadam kuy dem di uti te naan damay perte amul fet mais dama gis ne tey jii Siteu dafa am benn confiance bu mu dégagé ci digganteem ak Modou Lo le roi des arènes. mooy Modou Lo gis nañ ne mbëri bëri mosuñ ko ñemee tutoyé. dëgg la mais dañoo gis ne Siteu dafa teel a dugg ci garde Modou Lo Siteu dafa teel a xamal ne Modou Lo dama lay daan loolu en général dafa jaaxal waa làmb ak Modou Lo ni mu nekkee champion. gëm-gëm bi Siteu am ba na day daan roi des arènes tey jii Modou Lo benn titre am dafa jeex ci moom wala lan la wala yow en tant que ñaankatu yàlla ku yàgg a wax xool lan nga gis ci loolu. combat bii daal far gis nga Siteu man dama ni la man de ma part personnelle Siteu li mu wax man dama ciy kontaan mooy xam nga lan par exemple waa jàmm gën it dinañ xam ni seen mbër am na combat te seen mbër wóolu na boppam nag fa dem bu jógee fii dem Amérique entraîné ji nga signé ak roi des arènes ba pare nga toog def sa déclaration xamal ko ni su ma nee cëpp dinaa ko wëlbati dinaa ko def lii mais nag kon damay gëm ni kon Siteu mu ngi ci confiance waaye nag tekkaarul Modou Lo man daf may jaaxal chaque jour dama koy wax xam nga Fadam ki wax xam ne fañ jëm waaye ki ni tekk da lay jaaxal ndax xamagoo luy jubluwaay. ndax maa ngi dégg sax Siteu xaw naa cof côté domaine mystique. waaw ndax nee na ko su ma jugee Dionewar. bien sûr su ma jugee Dionewar mooy su ma jugee ci samay mbokk. ñu gis Modou Lo Boy Niang numéro 2 bokk na ci mbir yi gën a mystique Ama Baldé bokk na ci mbir yi gën a mystique te Modou Lo li muy indi ci làmb guddi yi ngi toll. jaaxal na mënu làmb. waaye nag Siteu ca ndox lay ngeen boo de xam nga man Siteu daa fuñ jaar. bokk na ci. wallahi mbëri ëpp gàllaaj ci Sénégal. maa la ko wax mais xam nga Siteu contre Lac de Guiers
maa ngi ñaanal sama waa ji nag Fadam yàlla génne ko fa. dana génn léegi ci barke yonent bi dana génn. Siteu contre Lac de Guiers ci laa sippil sàpp Siteu ci ngemb. contre Lac de Guiers numéro 2. ndax jour boobu Lac de Guiers mënta laalal ngemb Siteu suuf te ñoom ñaar ñëpp a bokk cax boobu moo tax combat bi metti woon parce que rek Siteu bu ngemb bu bërëngu doy na war de am na bërëngu bu muy bërëngu mais nag waa kër Modou it xam nga Modou it ku mel ni Papis xariñ loo aussi. ku xam làmb la est-ce que xam nga ni Papis saraxu boppam rek mën na doxal làmb. Bien sûr parce que Papis yi. da ko miin daf ko miin xam sarax. te Papis dafa fonk sarax. xoolal bu làmb Modou amee li Papis di génne ci sarax bari na mais nag Siteu mu takk ba dóor mbiram yooyu ngemb moom. côté boobu moom yow gisagoo ci signe roi des arènes ay côté faay yu dara yoo seetlu ci côté titre ndax bu ñuy gis ne roi des arènes yi bu ñu ko daan ñàkk sëriñ su bëri dañ koy gis ne. dëgg la dañuy gis ne kii da koy ñàkk mais dafa mel ni Modou Lo dafa gën a posé ba léegi. olof day wax nii ku ñime dañ laa déy. Siteu dañ koo déy waaye Modou luñ ko déy te man nag làmb dama ko ragal gis nga wallaahi moment bi mën nga xool mbir féete fii ay Fadam bis boo gis bis la te bis bu nekk ak la cay xew. mais Siteu yemul foofu. dafa dem ba gëm ne day nekk roi des arènes jël Balla Gaye numéro 2 mi nga xam ne ni tey jii yàgg naa rêvé bëri moom Aziz Ndiaye boole ko menace boobu mu def ci digganteem ak Aziz Ndiaye ñu doog a ñëw ci digganteem ak Balla Gaye numéro 2 loolu na ko jàngatee. waaw xam nga Siteu nag Siteu dafa man Baye Fall la. man dama jàpp ni lu mu yëg rek lay wax. xam nga Fadam ñaar dafa am ci réew da ngay gis kii day wax ci suuf kii wax ci kaw. mais Siteu lu ci moom te mu gëm ko rek na ko génne boo xoolee ni mu doon wax ba dafa xool ba jàng ba ni Siteu xanaa encadrement am bi muy wax moment bi boo xoolee ni maa ngi wax sama gis-gis quoi. kon yow da nga jàpp ne Siteu avant muy wax dafa waroon encadrement am. non mais kilifa boo gis Siteu du n'importe quel kii. Siteu bu jugee jàmm gën bu jugee tali bi boo fa rombee nga xam ne kii rombul n'importe quel kii ci réew mi ndax gis nga mbooloo mi dar Siteu jour boobu pour oto daw ndax embouteillage problème la. parce que moom la yàlla defal loolu. kon kooku bala waxati war naa xam ñam yi wax xam nga tey man su doon mën a fa may waxee ñaari mbir yi laa ko teg Aziz promoteur la Siteu mbërub làmb la mbërub làmb bëggul ku dul ko tëgg doo nekk nag wërsëg ci loxo yàlla la nekk waaye loo gis daa am fu ko yàlla di jaarale. n'est-ce pas kon da ngay gëm ni man su doon mën a mun naa attaquer Modou sama adversaire la. mais Aziz damay toog seetaan parce que ëllëg xaw ma lu yàlla di def. parce que am na ci loo xam ni parce que dégg naa ci biir waxam mu ni Aziz daf ko ni bu ngir yàlla bul génn wax ko ci biir waxam ko waa moom Siteu. loolu rek waroon na tax man su doon mën a nag naturel comme maa ngi ci combat ak Modou damay sàkk ku nekk mu ñaanal ma mais du ma xalab kenn parce que du ma bëreeg kenn bëgg a bëreeg àdduna du gën ci man. parce que koo laal xol ba am lu ko yëkkati. te doon na ko yoonam nekku ca Fadam boo fekkoon mbooloo toog nga taxaw ci kii bi kenn nga war a sotti ndox mais ba nga sottee ndox mu laal ñëpp. kenn ka nga sotti ndox nga sotti mais tooñ nga mbooloo ku ci nekk xamoo la mu yëg ci xolam. ak la muy ñaan ci xolam. loolu mooy danger. kon tey jii daal su ma la déggee mooy Siteu amoon na droit attaqué ki nga xam ne mooy Modou Lo le roi des arènes. am na droit attaqué Balla Gaye 2 mais amutoon droit attaqué. Aziz Ndiaye non su doon mën a. su doon yow la. parce que Aziz boo déggee ca na mu waxee ak cofeel ci Siteu. xam nga mbër amul promoteur bu bëggul tëgg Siteu. ndax wax naa la ko fii Fadam dafa am ñoo xam ne yàlla mooy seet la ko neex ak na mu ko bëggee ak na mu ko soobee def ko ca ku ko neex. mais ndax nekkul tamit Aziz li mu wax ci combat titre roi des arènes bi moo tax nga xam ne combat l'ampleur des arènes ndax nekkul li Aziz wax ne lamb ji muy tëgg ci contre Balla Gaye numéro 2 Tapha Tine mooy combat buur yi te Siteu war a bëri combat titre roi des arènes. waaw man nag dama jàpp ñaar dama déglu Père Bécaye ak Moustapha Guèye man sama gis-gis bu doon mën a it foofu laay jëm. ci benn côté. ku ne xam na ni Sénégal le roi des arènes c'est Modou Lo. moom la ko yàlla def. moom lañ ko tappal moom moo ko doon. loolu waxatuñ ko. Aziz buy wax pour man ci beneen côté beneen domaine la waxee mais pas roi des arènes bu Modou Lo parce que roi des arènes bu Modou Lo moom ala kulli haal ngem mu Modou laal suuf moo tax muy jóge ci boppu Modou. ndax buy tapp di am moom la ko xale bu ndaw sax boo ko yéene ko kuy roi des arènes mun la Modou Lo parce que moom la ko yàlla defal mais Aziz tombé mu waxee ça veut dire ci combat bee àgg na dayo boo xam ni moom fa la waxee ni ku daan mu samp mu takkal la kuréel. mais ñaari mbir lu ñu nduroo la te bokkul. parce que bii làmb yaa ko tax a jóg waaye bee nag kee rampé na ba àgg ko
nit ñi foofu la ñu war a xoolee man su doon man jàpp naa sama xel foofu la Aziz di waxee. parce que bee ca mbaxana ba ca bopp Modou Lo Aziz mënu koo jël naan dama koy teg fii. c'est impossible mais Aziz mun na leen nag aussi ñaari mbër yi fi ñu toll def naa nangam kat mooy ñoom ñaar ku daan ma takkal la lii parce que mérito wu ko parce que combat bi Balla Gaye Tapha Tine du combat bu ndaw. combat la boo xam ni daanaka da nga naan combat gënu koo yéeme ci kaw suuf ndax gis nga tey signature bi ñu ñëwee ci combat Eumeu Sène Sa Thiès xoolal lañ fa def rek daanaka fàtte nga combat bi. kon da ngay xam ni combat boobu bu jub see kon fan la nit ñi di jëm mais cadre Modou boobu cadre Modou la roi des arènes ba mu nga ca Modou yàlla def na ko rampe na taj na lu ne bëri na lu ne ba yàlla yëkkati ko jox ko kon kooku jàpp naa ni. mais dama dégg ci communication Aziz Ndiaye ci li ma ci jàng dafa mel ni dafa bëgg wax ne. combat Modou Lo ak Siteu. combat Balla Gaye Tapha Tine dafa mel ni fa la loolu la Aziz soxla dafa mel ni ci su ma ci jàngatee dafa mel ni Aziz mbébitam mooy Tapha Tine Balla Gaye ku daan Modou Lo Siteu ku daan foofu la bëtam jëm. xam nga nag Aziz nitu daara la boo xam dafa naqaree tekki. ndax xam nga dafa am ñoo xam ne Fadam dañuy jël buum di laxas. waaye buum bañ tee laxas yow bul gis laxas ba bañuy laxas am na baat bu ñu wax ca laxas ba. pour boo koy làkkarti. Aziz dafa mel noonu ci benn côté quoi. kon da ngay gëm ni combat Tapha Tine Balla Gaye combat boobu kenn waxatul lu ca jëm. ndax combat ëpp ko. waaye nag combat Siteu Modou Lo bu dee bi nga xam ne moom la jàmbaar production taxawal. da nga naan kon boobu mooy combat bi nga xam ni mooy combat yi parce que mooy roi des arènes. mais dama gis ni Siteu communication mu yemul ci Aziz Ndiaye yemul ci ki nga xam ne mooy Modou Lo le roi des arènes. dafa dem ba laaxaale Balla Gaye numéro 2. lan moo tax communication Siteu mu dem ba couvrir Balla Gaye. xam nga Siteu fit bi laa ragal ni man Siteu fit yi dafa bëri daal man dama gis ni Siteu ku ko ëpp fit Fadam amul. waaw man ci lu ma gis est-ce que xam nga Siteu pour moom kuy takk ngemb ci kaw suuf moo la man te man loolu dama ciy kontaan man Fadam góor loolu laa ci soxla. xam nga mais ak it bëgg lu baax parce que Sénégal foo bëggee lu baax di nga bëgg a bëri ak Balla Gaye. parce que moom it yàlla defal na ko loo xam ne ci làmb Sénégal xoolal paa yi nga xam ne bàyyi nañ làmb tey. koo wax mu nangul Balla Gaye mën bëreem. li ko yàlla may. koo wax mu ni gisuma mbër mu dàq bëre Balla Gaye de. parce que yàlla moo ko defal ci làmb. moom it dañ ko koy nangul wax kooku it ku ne ñaan na yàlla aussi it bëri ak moom. waaye day comme xam nga nekk ci loo xam ni guddi gu bët setagul la. nga génn ko naan ci suba laa jëm man Siteu rek laa ko gis moo tax yàlla ko yàlla defal jàmm. mais tey jii yaakaar naa ne mi benn phénomène boo xam ne nekk ci wàllu làmb di bëri combat boo xam ne combat titre roi des arènes la. tey jii war a jàkkaarloo Modou Lo tey jii boo amoon ay kàddu yooyu wax ci digganteem ak Modou Lo boo amoon kàddu yooyu wax digganteem ci Siteu kese ci ay conseils yoo xam tey jii dinañ ko dégg ndax yaakaar naa ne monde làmb dañ lay déglu. monde làmb dañ lay bàyyi xel. ndax combat titre roi des arènes tamit. li ma ci bëgg a laaj rek balaa maa ñëw ci question boobu sax. Abdoulaye Diouf Khass. mooy titre roi boo koy xëccoo. lan nga war di gën a def. ak lan nga war di gën a taxawee. ndax Modou Lo am na ay kilifa yu ma woo ne ma. roi des arènes da koo ñàkk. da koo ñàkk. ba kenn loxo mënu koo laal. loolu boo ko bëggee jot nan ngay doxalee. waaw mooy lu olof naan kuy yot doo sëkkat. kuy yot doo sëkkat dañuy wax toolu Baye Gaye ñu ne olof day wax toolu Baye Gaye boo fa bëggee dugg daa am nuy duggee da ngay wër ñag boobu ba gis puruxlu gu la fa ngay puruxlu jàll. ça veut dire waaye nag li Kouts Bakary wax xam nga ni dama la ko wax xam man. dama koo naw nag ci benn côté mu ko parce que moom dëggam yet la day dóor rek faalewul kii faalewul fe dama koo déglu. mu wax ci it wax bu am solo aussi parce que comme dafa wax na ba ni Boy Niang ni mu doon communiquer kii d'accord woon mais comme ni Siteu communiquer ak Modou Lo loolu la d'accord. gis nga tey d'accord nga ni Modou luñ Modou même bu ko kenn ñagal Modou ko njëkk a ñagal boppam. ndax amul. moo njëkk a ñàkk roi des arènes ci benn côté. ci ban côté. entraînement. benn ni mu ko fonkee. benn ñaareel bi mooy ña ko wër. kenn ki ma ci xam te ma ko situé chaque jour. muy Papis. rek parce que ñoom xam nañ ne li leen di may xam fi ñuy teg seen tànk waaye Siteu it moom it xam na li mu bëgg xam fi muy teg tànkam te jàpp na ni moom arbitre soufflé tey mu jël ko Siteu mi nga dégg muy wax yow moom jàpp na ni nii wallaahi bu ñu bëree woon daan na Modou Lo déggoo nu mu ko waxee dama koy wëlbati. mais man loolu ma jaaxal Abdoulaye Diouf Khass. ku ñëwee ak Modou Lo ni mu nekkee roi des arènes ak ni mu téwee. mais Kouts Bakary it li mu la wax rek. nee na Siteu moom waatal na ne Siteu mën na daan Modou Lo waaye mais nag lam ca teg man loolu laa mujjee daa gën a nangu. Baye Fall bi
mu ni macha allah mais na dem liggéeyi pour lu ko may doole. waaw kon su ma la dañoo bokk man ak moom Daaru Salaam ay ki dégg wax bi xam nga man moom laa contre lak maanaam man sama nit kóllëre la dageer kóllëre ñuy boole ba korog barzak comme ni ma boole yeneen mbër yëpp mais amin mais Siteu dañoo bokk Daaru Salaam fitu Daaru Salaam bi rek xam maa nga dégg ci Aziz daan teraanga ci suñu sëriñ la ñëkkee Mame Cheikh Anta waaw xam nga nag d'accord nañ Mame Cheikh Anta moom teraanga ci moom la fekkoon baax moo tax ñu tuddee ko borom dërëm ak ngërëm aa waaye nag mais li ma koy conseillé moom it na dem liggéey comme li Kout Bakary wax dolli yokk cere dolli ñeex ndax ki muy dajel du wax koy daal ku muy dajel wax ko tet Moodu bâtiment bu taxaw la doo ko xam mukk sànq laalante wala boo ko dalee rek yëg ni nag dal nga bâtiment tey jii bu fekkoon ne émission bi balaa ñu ko terminer am na loo xam ne bëggoon nga ma laaj la ko te laajuma la ko lan lay doon mooy rek Fadam réew mi li ñuy faral di wax sunu réew mi ñun ñoo ko bokk réew nag yàlla du ci wàcc yërmande lu dul xoli ànd wallaahi ndeysaan lu dul xoli ànd ah imam Cheikh Tidiane Ndaw man dafa bokk ci imam bu ma doon déglu chaque fajar ndax waxtaanam di gërëm it di nuyu président Diomaye Faye moom la fi yàlla teg président Ousmane Sonko moom la fi yàlla teg muy premier ministre lu ñu nangu la di ñaan yàlla it yàlla gën leen cee jàppale ci barke yonent bi di ko ñaan rek ndeysaan ku dul juum amul ci kaw suuf man rafetlu ma nag li Bah Diakhaté wax waaye dama koy ñaan imam Cheikh Tidiane Ndaw dafa am ñoo xam ne sax bu ñu mosaan a julli fajar ba pare moo la daan yëttali ci waxtaanam ndax man dama ko doon topp parce que dafa doon waxtaan ci yonent yëpp yàlla ci lan la imam Oustaz ak yi Ndaw boobu daan waxtaan lu la gën a impressionné ci moom ci yonent yi la daan topp yonent bu ci nekk mu indi la histoire am ba mu jeex wallahi noonu laa ko doon toppee Fadam bëgg ko ngir waxtaanam ni mu teeyee ngir waxtaanam ni mu neexee imam yow it wallahi ñun foofu rek lañ la soxlaa foofu rek lañ la dégloo yemal foofu rek ndax xam nga lu tax àdduna moo tëradi xam nga d'accord naa mais comme taxaw na ni dafa juum mu ngi jéggal ndax fa mu déggee information bee baaxul parce que information Sénégal ñun ñëpp xam nañ ni muy doxee kon nag ñu ngi ñaan président Diomaye ak président Ousmane Sonko ak ñi gànk yoon ñu am cër boo xam ne yàlla defal na ko ñu may ko ci barke yonent bi rek mooy mu dem këram lii daal laay ñaan yàlla am na solo yaakaar naa ne fii amateurs yi ñu ngi fii ci Khass TV nekk benn émission boo xam ne da leen koy xaar en général dinañ fii wàcc si di ko def ak Abdoulaye Diop Khass ndax actualité saa yu amee rek da ngeen ñu fi gis ñu ñëw fii tourner ak moom muy lu am solo nag ci wàllu làmb ak li nga xam ne mooy wàllu culture ak ci wàllu ñaan muy kenn koo xam ne nii ci Sénégal ñëpp xam nañ ko ci jikkoom bu rafet di Cheikh Abdoulaye Diop Khass ñëpp xam nañ ko ci dimbale doomu aadama ñëpp xam nañ ko ci niveau social bi nga xam ne moom lay def ak lépp loo xam ne ni tey jii lu warloo culture ci réew mi lay doon ñu ngi nuyu directrice bi nga xam ne ni tey ji mooy borom kër gi di Soumboulou Bathily ñu ngi koy ñaanal jàmm di leen wax baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu gaay yi